Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. ñu tëral ma rendi moo ma gënal ab dëj di jam yenent bi alayhi salaatu wassalaam. allahu akbar. ku waxoon wax ji ak naka la histoire bi demee mbokk topp ma ci vidéo bi. ki waxoon wax ji moom la ñuy wax Zayd ibn Dasinna. Zayd ibn Dasinna nag al ansaari al bayaadi saxaaba bu màgg la, waaye nag ñu ngi ko faat ci anam gu doy waar te daw yaram. kan mooy Zayd ibn Dasinna ak lu waral mu wax waxam ji? Zayd mi mu ngi bokk ci ansaari bokk ci waa géeru Xasraj. moom nag ad-Dasinna ibni Muawiya moo nekkoon way juróom wu góor. moom Zayd mi moom la yenent bi mbokkale woon digganteem ak kii nga xam ne moom la ñuy wax Xaalid ibn Abi Bukayr. Zayd mi tam nekkoon ko jàmbaare lool, am na ñuy wax ni sax ci yenn téere yi moom moo rey kii nga xam ne mooy Umayya ibni Xalaf, te loolu des na leer ci biir vidéo bi. Zayd ibn Dasinna fekkee na xare Badar, fekkee na xare Uhud, mu amal ci ay taxawaay yu am solo. moom nag ci ñeenteelu at mi ci gàddaay gi ci la am ñu bàyyeekoo ci giiru Abdul Aqara daal di ñëw ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam di ko xamal ni ñun kat tuub nañ dugg ci lislaam, te bari na ñu nekk ci ñun ci suñu giir ñoo xam ne jànguñu, xamuñu lu bari seen diine. ñu bëggoon nga yebal ñu ay nit yoo xam ne ñooy ñëw fa ñun jàngal ñu suñu diine, jàngal ñu alquranul karim. ci la yenent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yebal mbooloo moo xam ne ñu ngi toll ci juróom-ñaar wala fukk ci njiitalub Marsad ibn Abi Marsad ak Asim ibn Sabit ak Abdullahi ibn Tariq ak Zayd ibn Dasinna ak ñeneen. ñii la yenent bi alayhi salaatu wasalaam yebal ngir ñu dem jàngal mbokk yi seen diine, daal di leen xamal li nga xam ne mooy alquranul karim. ñoom nag bañ àndee ak waa Adl di dem ci yoon wi nag bañ àggee fu ñuy wax Rajia ci benn giir boo xam ne moom la ñuy wax giiru Xuzayl, ñoom ñoo fa dëkkee woon. waa Adl dañ leen daal di war yuuxu waa Xuzayl ñi daal di génn, ñi daal di wër saxaaba yi. ñoom nag ay yéefar lañ woon. bañ leen wëree daal di leen jàpp nangu seeni jaasi. ndeysaan nii la leen waa Adl waree. léegi nag waa Xuzayl ne leen ñun duñ leen rey, waaye dafa am luñ bëgg ci yéen, boo leen ko nangoo loolu la ñuy doxal ak yéen, muy kóllëre goo xam ne dina dox suñu diggante. ndekete boobu luñ bëgg mooy tay la leen waa Quraysh. ci noonu Marsad ibn Abi Marsad ak Asim ibn Sabit ak Xaalid ibn Abi Bukayr ñu ne wallahi laa naqbal min mushrikin ahdan wala aqdan abada. ñun kat ab yéefar duñu sëkk ak moom benn kóllëre, duñu fasante ak moom dara. ndeysaan Marsad ak Asim ak Xaalid ibn Abi Bukayr lii moo nekkoon seen taxawaay. ci noonu ñu daal di leen faat ñoom ñett ñëpp, daal di leen rey. ginnaaw bañ leen reyee ba noppi ci lañ jàpp Zayd ibn Dasinna ak Abdullah ibn Tariq ak Xubayb ibn Adiy, ñu fas leen yéen a yóbbu ca Màkka ngir jébbal leen yéefar yi. ci yoon bi nag ci la Abdullah ibn Tariq daal di def ay pexe moom ba daal di rëcc xeex ak ñoom, ci lañ ko daal di faat. mu des Xubayb ibn Adiy ak Zayd ibn Dasinna. bañ demee ba ca Màkka nag ci lañ jël kii nga xam ne mooy Xubayb ibn Adiy, ñu daal di koy jébbal Uqbat ibn Xaaris, mu daal di koy faat ngir fayoo ko baayam mii nga xam ne mooy Xaaris te jullit ñi faatoon ko. mu des Zayd ibn Dasinna. Zayd ibn Dasinna ñu daal di koy jébbal kii nga xam ne mooy Safwan ibn Umayya ngir mu faat ko fayoo ko baayam bi nga xam ne mooy Umayyat ibn Xalaf, nga xam ne waxoon naa la sànq Zayd ibn Dasinna moom moo ko faatoon. moom Zayd ibn Dasinna nag bañ ko jàppee yóbbu ko ci benn barab bu ñuy wax Tan'im, ndax bëgguñ ko rayee ci xurum bi, am na ñuy wax tamit ci xurum bi lañ ko rayee, ala kulli haal ci riwaayaat yi. bañ yeeyee loxo yi fas yéene koo rendi faat ko, ci la Abi Sufyaan daal di ñëw ci moom ne ko yow Zayd ibn Dasinna, ndax tey boo sañoon ñu jël Muhammad teg ko ci sa place fii faat ko walis ko yow ñu lay faat. ndeysaan Zayd ibn Dasinna daal di siggi xool kii nga xam ne mooy Abi Sufyaan. jamono jooju nag Abi Sufyaan tuubagul. mu ne ko wallahi maa ngi lay xamal ni yenent bi alayhi salaatu wasalaam fee mu nekk ca Medina aw ma sax yéene dëj jam ko fi mu nekk, ngeen tëral ma fii rendi ma moo ma gënal fuuf dëj di jam yenent bi, waxuma la ak ñu koy rendi. allahu akbar. ginnaaw ba Zayd ibn Dasinna waxee kàddoom yi ci la Abu Sufyaan daal di yéemu. mu ne maa raaytu min annaasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashaabi muhammadin muhammadan. mu ne man daal musuma gis aw nit yu bëgg seen waa ji bëgg seen nit ba raw ni saxaaba Muhammad alayhi salaatu wasalaam bëggee Muhammad. allahu akbar. muy mbëggeel goo xam ne moom moo ñu war ñun ñëpp. ndeysaan ci lañ daal di digal Nustaas nekkoon jaamub wala mbaa yàlla ki nga xam ne mooy Umayya ibn Xalaf. doomam ji di Safwaan ibn Umayya daal di digal Nustaas ngir mu rendi ki nga xam ne mooy Zayd ibn Dasinna. nii lañ faatee Zayd ibn Dasinna ci bëgg yenent bi alayhi salaatu wasalaam, muy mbëggeel goo xam ne moo ñu war ñun ñëpp. yenent bi moo ñu war a gënal suñu lépp. allahu akbar. kon nii lañ faatee Zayd ibn Dasinna ci ñeenteelu at mi ci gàddaay gi. laykel te partagé te abonné suñu chaîne YouTube Xamle TV te xam ne benn vidéo du la rëcc incha allah ci histoire yi ñuy def
ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci yonent yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.